بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñoo ngi leen di nuyu ci nuyub lislaam boobu di ñaan yàlla borom bi tabaraka wa taala sunu kàddu fekk leen ci jàmm di amaan mbégte ci dikkaat ak yéen ci loo xam ni ngir yaatal njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye tamit gën a yee xel yi ak xol yi ngir ñu mën a xàmmee ràññee li nga xam ne mooy seen warteef ñu teg ca seen tànk loolee tax ginnaaw bi ñu jeexalee séminaire yi ñu doon amal ci ñaari weer yi jàll benn bi aju woon ci weeru màggal gi beneen bi aju ci weeru gàmmu gi mbokk yi ni kat waru fee yam war nañuy continuer ay jotaay xam-xam moo tax ñu ubbi benn émission bu bees boo xam ni fukki fan ak juróom yu nekk dina am nuy wëri boromee xam-xam ngir ñu mën a partager ak ñun la leen yàlla dénk ñu mën koo jariñoo loolee tax nu tànn ab jotaay tuddee ko waxtaane li ñu bokk léeg-léeg mu aju ci mbirum diine léeg-léeg mu aju ci mbirum àddina bu tey bii nag nu aj ko ci mbirum diine ngir diine dafa ñëw ngir régler situation yi ngir régler jamono ndax àddina nit ki mënut yu dund mukk wala mënu see dund mukk lu am na lu mu gëm ndax dañuy wax ni espace boo gis rek am na lu ko fees bu ko dara feesul ngelaw fees ko moo tax diine war a ñëw fees xol yi muy diine joo xam ne nag yàlla la bàyyi ko tey nag ki ñuy àndal ci jotaay bi di Serigne Bousayri Sall di imam di jàngalekat di borom xam-xam nu war a waxtaane ay tomb yu feccantikoo ci ay buntu yoo xam ni yu jokkaloo la ginnaaw loolu lépp nag xëy na dañ koy bàyyi mu nuyoo waaye tamit ci nuyoo boobu dañ koy sàkkuwaale ci ñoom wala ci moom li nga xam ne aada la ci groupe bi mu xam lañu kan mooy Serigne Bousayri Sall kan mooy Serigne Bousayri Sall bëgg nañ koo xam lool ginnaaw nuyoo bi incha allah Serigne Bousayri kàddu gaa ngi ak yow. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk groupe الحق ثابت والباطل زاهق seen mbokk seen xarit Mouhamadul Bousayri moo ñëw nekk seen gan wante boo seetloo du nekk gan ndax groupe bi gis naa fi ñoo xam ni samay maanaam mbokk lañu ca groupe waqul jaa al xaq kon yaakaar naa ni duma fi gan wante xëy na gan laa fi ndax maa ngi fi soog a ñëw exactement donte ñi ma fekk yaatal nañ ma yaatal boo xam ne dafay mel ne maa moom groupe bi ndax ñoom seen mbaax la loolu ndax baax gi ñu baax ak yaatu gi ñu yaatu loolu nag wax dëgg yàlla muy ak mbaax gu rëy guy dellu ci ñoom waaye ñëpp rek ñu leen di bokk di leen nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax ak di leen bége ñi nga xam ne xam nañ leen ak ñi nga xam ne xamuñu leen ñàpp ñu ngi leen bokk di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu Mouhamadul Bousayri bii ngeen di jàkkaarlool ci
wàllu kàddante bi moom turam mooy Muhammad al Busayri nag yaakaar naa ni naqari naa réere lool ci ko xam wàllu burdu moom la ko Sëriñ Abbas Sall mi way juram tudde dëkk Njàmbur wante juddoo fële ca Ndar yaroo Luga jànge fa màgge fa nag gannaaw ga mu bàyyi ko fa nag daal di wutali monde arabe booba nag fa lañ nekk di jàng laata ñuy dem monde arabe sax fàggu nañ lu maanaam lu xaw a takku ci wàllu njàngale mag ñi loolu sukk nañ seen kanam ba jël ci ñoom seen njàngale jël ci ñoom seen doxalin jël ci ñoom seen yar kon daanaka jël ci ñoom seen lépp rek soog a dem loolu nag ku ko fagaroo ba dem da nga naqaree wëlbati lool wëlbati la ba dootoo jox mag ñi cër dootoo leen respecté yaakaaruma ni loolu kuñ yar jur la ba pare yar la yaakaar naa ni dana jafe lool ñu soppi la Sénégal nag ñu bàyyi koo fa yàgg na nag ca année 90 yi fa lañ maanaam ci année 90 bi lañ bàyyi ko Sénégal 96 yaakaar naa boobu ba léegi nag ñi ngi fii tamit bi ñu fi ñëwee lañ doon def Sénégal di toog ci mag ñi di jàng noonu it lañ toogee fii di jàng ci fii am na ay mag ñi fi nekkoon ñoo xam dañ doon jàngale am na ci ñoo xam ni maanaam toog nañu ak ñoom ba am ci luñ fàggu lu tuuti rek ci wàllu xam-xam bañ fa jógee nag ñu soog a dugg nag jaamia jàng fa ba jeexal fa dugg nañ fa ba dem magistère ba def thèse man nag sama wàllu risaala thèse boobu maa ngi ko def ci ad-daxilu fi tafsir yaakaar naa loolu bariwul ñu ci bind loolu foofu daal moom xam naa ni ci gàttal rek lii daal mooy Muhammadul Busayri xam naa loolu nag comme li nga ko laaj rek nekkoon xam naa ni xëy na mënoon na koo bañ a jar sax ndaxte nit di wax boppam dafay metti waaye comme da nga koo laaj moo tax kon mi ngi noonu ñu ngi leen di gërëm leen sant salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah imam Busayri Cheikh Mouhamadul Busayri ñoo ngi lay dalal ak jàmm comme ni nga ko waxee sa kër la di këru xam-xam doomu daara moom bu ñëwee ci këru xam-xam dañ ko dalal ci këram. imam noo ngi sant ci wuy si gi nga wuy si woote bi di sant tamit Serigne Mouhamed Thiaw mi nga xam ni jéego yu yaatu dox na ko ci ak Serigne Bakke Diop Serigne Cheikhouna Touré ci taxawaay bu am solo bi ginnaaw bi jullit ñëpp di wane jamono ji seenu mbégte ci bëgg yonante bi saa su nekk ñu koy wane rawatina bi noonu bi yàlla bi yëkkatee kàddu jëme ko ci moom. imaam dañoo gis lenn ci ay kuréel yoo xam ne dañuy askanoo ci lislaam xëy na ba leen ci ñëw sax loolu mooy jubluwaayu wax ji dañoo gis ay kuréel yoo xam ni ñoom dañuy am saa su nekk benn gis-gis ci ñi nga xam ne ñoo àndoon ak yonante bi nekkoon ñoo
ñoo xam ni ñoo jël seen deret suuxatee ko garabug lislaam ñooñu saa su nekk ñu jël ay kàddu yu ñaaw di ko dëgmal ci ñoom jàpp ni ñoo yàq lislaam ji te fekk na bu dul woon ñoom lislaam du agsi fii tey ndax ñoom ñoo jaar ci désert bi xotti géej gi xotti jéeri ji ba lislaam egg ci àddina wërngal këpp ni ko yonent bi waxe woon fépp foo xam ne guddeeg bëccëg dina fa egg rek woote bi dina fa àgg waaye tamit mu mel ni ci biir ñag bi daa am lu ci juddoo lu yàq ñag bi di wëlbati xadis yi di soppi mbir yi di waxtaan ay xadis yoo xam ne kenn xamu ko ba ci loolu la Ibnu Sirin waxee woon ni ba fin na juddoo rek la gaañi commencé laaj gaañi moo tax ñu naan sammu lanaa rijaalukum wax leen seeni gaay ñu xam ba xam lii moo ngi bàyyi ko ci gën ji mbindeef wala déet imaam boo nu bëggoon a leeral taxawaayu xadis ak sunna ci biir lislaam ban tànk nga koy jox wala ban jëmm nga koy jox joo xam ne danañ ko mën a téye ak sunu bañuy rogi seen ya comme ni ko wolof defee bañuy rogi seen ya boo nu bëggoon a xamal lan mooy sunna wala lan mooy xadis. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu waaw Serigne Hamdi Moustapha ñu lay ziyaare bu baax waaw di rafetlu kàddu yi nga commencé muy kàddu yoo xam ni wax dëgg yàlla kàddu yu tënk la daanaka lu bari wala lépp wala lu bari ci li nga xam ni moom la ñu di nar a waxtaan insha allahu rabbi yonent bi nga xam ni yàlla moo ñu ko yónnee sallallahu alayhi wa sallam ngir mu xamal ñu loo xam ne moo ñuy niital nan la ñuy jaamoo yàlla jaamu gu sell jaamu ga nga xam ne moom la yàlla bëgg maanaam jaamu yàlla ca nam ko bëgge yàlla yónnee ñu ndaw loo xam ne moo ñu koy wan kon ñun ndaw loolu dañ koy jël mu gënal ñu suñ bakkan gënal ñu suñu yaay gënal ñu suñuy baay gënal ñu lépp rek bu ma nee lépp dugg na ci gënal ñu lépp kon kooku mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yéen ci yàlla muhammad ibn abdillah alayhi afdalu salaati wa atammu at-taslim yenent bi nag yàlla yónni ko ngir ñaar ngir mu jottali ñu alquran wante bu ñu indilee alquran bi mu leeralal ñu alquran ci sunnaam moo tax yàlla ni ko wa anzalna ilayka dhikra ngir lan li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun maanaam yonent bi jox ñu alquran ak bàyyi noonu déedéet daf ñu ko leeralal moo tax yàlla ni laqad manna allahu ala almuminin id ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walhikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin kon gis nga ñun ci réer gu tar la ñu nekkoon réer gu kenn du laam-laamee wante yàlla yónni xéewal defal ñu xéewal gu mag ci mooy lan yónnee ñu ndaw loo xam ni ci ñun la bokk rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim maanaam wàccewul alquran rek jox ñu ko dem dégg daf ko doon jakoo jàng ñuy dégg alquran joojee mu jàng ñu jël ko di ko jëfe loolee moo ñuy sellal googu nag moom day leer nañ ku gis Umar ibn Xattaab nga xam ni moom mooy ñaareelu gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy deuxième position ci ñi gën ci xeet bi gannaaw Abubakar Omar ak topp avant l'islam di ñëw nan la Omar meloon ak bi l'islam ñëwee kon gis nga ni ko yàlla sellale ci alquran ji ci leeru li nga xam ne moom la yonent bi indi alayhi salaatu wasalaam wa yuallimuhum alkitaba
wal xikma alkitab mooy alquran al xikma mooy sunna ñu ko tafsir ñëpp loolu lañ ko tafsiré kon yeneen bi ñaar daf ñuy jàngal alquran jàngal ñu sunnaam kon yeneen bi lii la ko yàlla yónnee mooy lan li ko yàlla digal mu jotal ko yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalatahu kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mission ci àddina bi mooy jotal ñu message bi ko yàlla jox bu ko defee nag message boobu nag mooy suñu lamp bi ñuy niitoo xam nan la ñuy jaamoo yàlla di ko niitoo ba àgg ci ngërëmal yàlla ba agsi ci ngërëmal yàlla yàlla nee na wa ridwanu min allahi akbar kon daal bu dee xadisu rasulillah nag sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam yonent bi alayhi salatu wassalam am ay loo xam ne ay ahadisam la bu ma nee ahadisam mooy loo xam ne du alquran ahadis nga xam ne mooy sunna si nga xam ne ci lay leerale alquran ak di mottali yenn yi nga xam ne alquran da koo junj yenn yi nga xam ne alquran daf koo junj mu leeral ko yenn yi nga xam ne alquran daf koo dëxëñ mu ñëw faram fàcce ko yenn yi nga xam alquran daf koo taamim mu ñëw taxsis ko léeg-léeg ak tamit yeneen atte yoo xam ni duñ ko fekk ci alquran waaye dañ ko fekk ci sunna lépp rek ci yàlla la jóge kon da ngay gis ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam lii moo doon mission ahadisam nag yi nga xam ni moom la doon wax ndax yonent bi xadis bu fekkee ci wàllu niñ koy xamle mooy lépp loo xam ne yonent bi wax na ko wala def na ko wala saxal na ko wala melokaan sax nag loolu lépp xadis lañ koy firee loo xam ne yonent bi wax na ko xadis la da ngay dégg mu ni innama al a'malu binniyat loo xam ni def na ko xadis la ni muy aje nee na xudu anni manasikakum muy aj ñuy gis xadis la loo xam ni saxal na ko xadis la loo xam ni saxaaba yi dañ ko def ci kanamam mu gis ko noppi ca xadis la melokaanam ci boppam xadis la kon xadis yooyu nag saxaaba yi jëlee ko ci moom sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam jëlee ko ci moom jox ko taabiini jox ko taabiini noonee ba mu agsi ci ñun ni nga xam ni noonu la xadis agsee ci ñun noonee la ñu riwaayee alquranul karim ay saxaaba ñoo ko jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko taabiin Abdullah ibn Mas'ud nee na jële naa ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñaar fukki saar yonent bi jële naa ko ci moom juróom-ñaar fukki saar kon gis nga te Abdullah ibn Mas'ud kenn la ci Zayd ibn Thabit jële na ci yonent bi Ubay ibn Ka'b jële na ci yonent bi Ali ibn Abi Talib jële na ci yonent bi Ibn Abbas jële na ci yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam Usman ibn Affan jële na ci yonent bi ñii ñoo riwaaya alquran al karim ñii ñoo jële alquran ci yonent bi tasaare ko léegi boo seetloo ahadis yi nag li nga xam ni xadis la ahadis yi tamit am na ci ñu ràññi ko ñoo xam ne ñoom ñoo ëppale li ñu jële xadis ci moom ñooñu nag juróom-ñaari nit lañu
ñooñu juróom-ñaari nit lañu ñoom ñoo ëpp li ñuy jële ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam Abu Hurayra la après Ibnu Umar moo ci topp Anas topp ci Ibnu Abbas topp ci Jaabir topp ci Abu Saïd al-Khudri moo ci mujj Abu Hurayra moom solo na juróomi junni xadis ak ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñaar Abdullah ibnu Umar solo na ñaari junni xadis ak fanweer Anas ibnu Malik solo na ñaari junni xadis ak ñaar téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-benn Aisha radiyallahu anha solo na ñaari junni xadis ak ñaar téeméer ak maanaam ak ñaar téeméer ak fukk Abdullah ibn Abbas solo na junni xadis ak juróom-benn téeméer ak juróom-benn fukk Jabir ibn Abdillah solo na junni xadis ak juróomi téeméer ak ñeent fukk Abu Saïd al-Khudri radiyallahu anhum Abu Saïd solo na junni xadis ak téeméer ak juróom-ñaar fukk juróom-ñaar yi la ñuy tudde asxaabul uluf la ñuy tudde asxaab al uluf moo tax waa jaa ngi naan sab'un min as-sahbi xam nga maanaam juróom-ñaar yi dafa am benn waay bu ko takk daal ni sab'un min as-sahbi fawqa al alfi qad naqalu min al-hadisi an al-muxtaari xayri mudar abu hurayrata saadun jabirun anasu siddiqatun wa ibnu abbasin kaza ibnu umar bu ne Saad mi ngi ci jubul mi ngi ci jublu Abu Saïd al-Khudri lii daal ci gàttal mooy wàllu ashaabi rasulillah ci gàttal rek léegi nag incha allah ñu ñëw ci faram fàcce bi salaamaaleykum. jërëjëf Cheikh Mouhamadul Bousayri ci leeral yu am solo yi ginnaaw ba nga nu xamlee ni kat yàlla moo joxoñ ni yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc naa ci yow téere bi muy alquran ngir nga leeral ko nit ñi leeral googu nag la koy compagnie moom alquran mooy sunna wa ansalna ilayka dikra li tubayyina linnaasi ma nusila ilayhim kon yàlla xamal na ko ni kon sunna koy leeral waxaat ko ma ansalna alayka alkitaaba illa li tubayyina lahum ngir nga leeral leen ko leeral gi nag kon sunna koy def loolee tax ay waxam nu ko daan jàpp di ko jolasante di ko yónnante ba mu egsi si ñun ngir ñu mën a xam ci lim doon dox moom sallallahu alayhi wa sallam moo tax ay gaay jugoon daan wattu loolee wax joojee nga tudd ci ku mel ni Abu Hurayra nga tudd ci ku mel ni Abdullah ibnu Umar Anas ibnu Malik sayyidatuna Aïcha Abdullah ibnu Abbas nga xam ni juróom-ñaar lañ ñoo xam ni ñoom ñoo ci gën a ràññeeku ci loolu ginnaaw bi ñu xamee ne am na gaa yu doon taxaw ci woote boobu di ko tasaare waaye di ko wattu mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawoon temm yittim jépp rek ngir nit ñi tënku ci am jàngaleem mu ci daan joxe ay signes yàlla dogal ñu xam ne moom yonante bi nekk doon koo xam ne mën naa bind mën naa liir ba sax suñu xoolee sulh Hudaybiya suma juumut ban bindee bataaxal bi ngir yónnee ko yéefari Màkka yi bañ bindee Muhammadu Rasulullahi ba ñu waxee ne ko ñun bu ñu nangoon Rasulullahi gi problème du am biñ ko bëggee effacé daf ni Ali effacé ko Ali ni ko man moom gëm naa Rasulullahi nga mu ne kon man ma diggante bi ñoo dem ba ay jamono yonent bi jóge fi am ñuy tuumaal lislaam daan ni am na bis bi yonent bi tëddee ci lalu feebar dafa wax indil leen moo këyit ma bindal leen foofu lañ fiy déggee ñun xamoon nañu yonent bi mënta bind mënta liir indi leen këyit ma bindal leen loo xam ne doo ci leen sànk ba faaw te kon ñaar fukki at ak ñett yépp yonent bi doon ko dund doon ñuy jàngal loo xam ni ndee mënoon na ko def ci benn bis
est-ce que xel dina nangu loo xam ne mën na ko bind koon ci wax ci benn bis wala mu bind ko ci benn bis ndem xam nañu mënta bind mënta liir loole nag ay nit taxaw ci ngir di ci màbbu lislaam di ci jëm ay saxaaba rawatina Omar ibn Xattaab bis boobu muy rasiyatu yawmal xamiis lañ bëgg ci ak résumé nga jàngal na ko ba ñi nga xam ne ay ndaw lañ mën a comprendre dëgg-dëgg niñ koy waxee ak ni mu demee bokkunu ak liñ ci yokk ki sos ndax am na ñu bare bari boo xoolee sax ci problème bi amoon ci diggante noonu bu yàlla bii nga xam ne moo jiite France wax na wax ju bon ji ci yonente bi ci biir kuréeli lislaam yi wala ñi jàng téere lislaam yi ñoom dañoo wëlbati wax ji daan ni kat kenn ci seeni gaay def na lii seenu yonent kon bëgg comparer noonu bu yàlla bi ak kee nga xam ne jël na dundam gépp jox ko lislaam ndax bay lislaam di metti di tar di am ay jafe-jafe ci la duggoon jaayante léppam bàyyi ay bokkam bàyyi léppam ba bis bi yonent bi nekkee ci bisam yu mujj nu bëgg koo sosal wax ji ngir bëgg a taxawal ñoom seenum ngir loolu imaam noonu ci mën a jàngatale loo xam ni xel dina ci dal xam ni que ni koy gaa yi di waxee du noonu. waaw sëñ Hamdi ñu ngi lay ziyaara bu baax waaw maanaam xadis boobu nga xam ni Buxaari indi na ci ñëw na tamit ci riwaayat Muslim ñëw na ci yenn riwaayat Buxaari moom indi na ko ci ay yoon ci saxiixam ñëw na ci kitaabul ilm ñëw na ci kitaabul jihaad wa siyar ñëw na ci kitaabul jizya ñëw na ci kitaabul al maghazi Buxaari indi na ko indiwaat ko ñëw na ci kitaabul marda ñëw na ci kitaabul i'tisaam bi kitaabillahi taala bi kitaabi wa sunna yooyu yëpp Buxaari ndaxte Buxaari léeg-léeg day takkaraat ay ahadis yu bari lim koy baamtu nag dafay am luy tax mu baamtu ci ndaxte day am baat bu ne ci xadis ba bu méngoog kitaab bii muy wax léegi xadis ba daf koy indiwaat boo seetloo ci ay riwaayaat nag la koy indi maanaam ci ay riwaayaat la koy indi am na riwaaya bu naan la moom Buxaari mu ne xaddasanaa Yaxya ibnu Suleymaan xaddasani ibn Wahab mu ne axbarani Yunus an ibni Shihaab az-Zuhri an Ubaydillah ibni Abdillahi ibni Abbas kon Abdullah ibni Abbas riwaayaat yëpp moom moo ko wax ibnu Abbas ni lamma ishtadda binnabiyi sallallahu alayhi wa sallam wajacuhu qaal i'tuuni bikitaabin aktub lakum kitaaban laa tadilluu ba'dahu qaala Umar inna annabiya sallallahu alayhi wa sallam galabahu alwajacu wa indana kitaabullahi ay xasbuna faxtalafuu wa kasura allagatu qaala quumuu anni wala yanbagi indi التنازع فخرج ابن عباس يقول إن الرزية كل الرزية ما حال بين رسول الله صلى الله عليه وسلم وبين كتابه kooku mooy riwaayat Ibn Shihab az-Zuhri léegi ñu ñëw ci riwaayat Saïd ibn Jubayr ci kitaabul jihaad Buxaari dafa ne xaddasanaa Qubaysa qaala xaddasanaa Ibnu Uyayna maanaam mooy Sufyaan ibnu Uyayna an Sulaymaan al-Ahwal an Saïd ibn Jubayr mu jëlee ko Saïd ibn Jubayr an Ibn Abbas Ibn Abbas daani yawm al-xamiis wa maa yawmu al-xamiis summa bakaa xattaa xadaba dam'uhu الحصبة فقال اشتد برسول الله صلى الله عليه وسلم وجعه يوم الخميس فقال ائتوني بكتاب أكتب لكم كتابا لن تضلوا بعده أبدا فتنازعوا ولا ينبغي عندي نبي
تنازع يعني ينتم ما يخلون فقالوا هجر رسول الله تجلن سن لغتي هجر فقالوا هجر فقالوا دين نقول فقال عمر فقالوا هجر رسول الله قال النبي صلى الله عليه وسلم دعوني فالذي أنا فيه خير مما تدعوني إليه وأوصى عند موته بثلاث أخرج المشركين من جزيرة العرب وأجيزوا الوفد بنحو ما كنت أجيزهم ونسيت الثالث يعني راوي بموني ونسيت الثالث وقال يعقوب بن محمد أنا سألت المغيرة بن عبد الرحمن عن جزيرة العرب فقال مكة والمدينة واليمامة واليمن وقال يعقوب والعرج أي أول تهامة kon loolu ab riwaaya la wante bu ñu toppee riwaayaat yi dafay bari dafay ñëw ci léegi dañuy ñëw rek ci li nga xam ne mooy subuhaat yi mooy lan mooy Omar wax ji ba yonent bi waxee ni sallallahu alayhi wa sallam iituuni bi kitaabin aktub lakum indil leen ma téere ma bindal leen maanaam indil leen ma lu ma leen bindukaay ma bindal leen loo xam ni du ngeen réer loolu kañ la woon bisub xamis yonent bi kañ la génn àdduna bisub altine kon diggante xamis la ak altine maanaam diggante bi kon yonent bi dundaan na ñetti fan soo génn àdduna léegi ba yonent bi ne indi leen ma bind Omar daani inna nabiya sallallahu alayhi wa sallam xalabahu lwajau maanaam loolu rek dèjà bokk na ci ngëneelu Omar loolu rek dafa bokk ci ngëneelu Omar ni yonent bi de métti bi xam naa ni effectivement ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam benn bis fekk nañ ko bu mu feebaree am ku ni ko yaa rasulallah innaka tuuaku mu ni yonent bi ni ko ana uuaku ka rajulayni minkum waa ji ni ko adalika li anna laka al ajra marratayni qaala naam yonent bi dafa feebar saxaabi bi di ni ko yaa rasulallah gis naa nga feebar lool nga mel ko nga siburu bu baax a baax mu ne ko man ñaari siburu laay siburu maanaam yéen kenn ku ci ne benn yoo ngay siburu maanaam yéen seen métti ci feebar buñ ko fulee ba muy ñaar na muy toll loolu laay am man waa ji ni ko est-ce que loolu yàlla daf la ko defal ndax yow sa tuyaaba ñaar la dañ koy ful est-ce que loolu moo tax mu ni waaw loolu kon luy metti la kon werentewul Umar li wax ni yonent bi ni xaalabahul waj maanaam metti bi xaw na ko ëpp man na ko loolu kenn werentewu ci yonent bi alayhi salaam pour wax la metti yu dafa metti jóg na bëgg a julli ji mu daal di dafa xëm bi mu xamee ñu xëpp ko ndox ba mu xaw a jóg daal di jàpp di jógaat daanuwaat ni est-ce que julli nañ ñu ni ko julleeguñ mu daal di jox ko ndox mu jàppaat mu bëgg a jóg daal di xëmaat daanuwaat lii xam nga mettit la lépp mettitu feebar la bi mu ximmilikoo nag daal ni wax leen Ababacar na jiite de loolu bàyyi leen ci xel na waxul na Umar jiite waxul na Ousmane jiite waxul na Ali jiite waxul na keneen jiite ñoom ñëpp nga fa woon mu ni muru Ababakrin fali yusalli binnaas loolu mi firi ki daan jiite di jiite ba benn si mënatu la jiite mu ni ñëpp nekk mu ni wax leen diw na jiite loolu mooy lan loolu mooy diw ma fi jegee may jiite moom ak lu ci mënti am moom jiite moom mooy jiite beneen bi mooy Aboubacar am na ku ñëw ci yenente benn kenn ku jigéen am lu mu bëggoon yenente bi ni ko maanaam at mii di ñëw na nga fi ñëw mu ne ko ma la fekkul nag mu ne ko nga fekk fi Ababacar boo ma fekkul nga fekk fi Ababacar léegi Omar kon wax ji mu wax ni yenente bi
métti itam métti yu daf koo xaw a gañe tuuti te alquran bi doy nañu maanaam Umar ñeewante gi mu ñeewante yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam da koo ñeewante lool nga neeru Umar léegi nag ñeneen ñi luñ wax nee nañu Umar moo tere daan ni bu fi kenn bind ndax ñoom dañoo yaakaar day pour ñoom yonent bi dafa bëgg a bindal Ali daan ni xilaafa pour bind dafa pour bind ki koy wuutu la bëgg la Umar bañoon mu fexe ba loolu amul kan moo wax ni loolu kan lim noonu a bind kan la lim noonu a bind lan la kenn xamu ko di te sax dinaa ñëw ci xadisu Ali radiyallahu anhu dinaa ñëw ci xadisu Ali daan ci ñëw léegi bi nit ñi kon léegi Umar bi mu waxee ni yonent bi feebar bi métti bi daf koo xaw a gañe maanaam daal bu leen ko sonal li jub mooy bu leen ko sonal waaye ñëwee luñ wax nee nañ gaye na ko ba mu xaw a dof xamatul lu muy waxati baatu mu xaw a dof it maanaam tuuma googu dara wéru ci loolu moom aw sos la bu leem nañ Umar waxul loolu baatil min abbal baat amul ci benn riwaaya ci riwaayatu kutubu sunna amul sax seen riwaayat ñoom léegi fa qaalu hajara rasulullah ñu wax ni kan moo wax am ñu wax ni fekk booba ñi naan nañ te ñoo indi ki téere ñi naan déere buñ indi ndaxte xam feebar na fi mu toll ci feebar bi dem bay xam ba ngay xam sax léeg-léeg te buñ ko maanaam muy bind ak yooyu dañ ko koy xam nga ku feebar demal hôpital nga fekk fa ku feebar ba toll ci feebar lool docteur yi duñ nangu sax ngay dem di ko siyaare nga fay dem docteur yi duñ nangu ngay dem wala boo demee danaa la bul yàgg lu tax pour nga bañ ko gêner pour nga bàyyi ko ci nooflaayam pour nga bàyyi ko mu noppalu Umar lii la bëgg daani bu dee alquran léegi nag xasbuna kitabullah alquran doy baatu xasbuna mooy ne gis nga Umar nee nañ Umar dafa bëgg sànni sunna sànni ko nele waa Ali da wax na ko ci nahjul balaaxa bu dee loolu Ali nee na xasbuna kafa alkitaabu xujjiyan alkitaabu kafa yani kafa alkitaabu xujjiyan loolu Ali wax jubluwu ci ni leen lu dul kitaab pourtant alkitaab mooy alquran foofu lu tax Ali tudd sunna Umar tamit ñoom ñaar ñëpp lay layal Umar boo déggee mun xasbuna kitaabullah ndax yàlla neen ak al yawma akmaltu lakum diinakum Umar ni alquran ji ñu jox doy nañu alquran ji ñu jox doy nañu nag bokk jubluwu ci ni ahadisam nañ ko déet jamais loolu xel sax xalaatul loolu léegi nag ñu ni Umar loolu mu def yonent bi doon bëgg a def mu tere ko waaw Ali ibn Abi Talib sànq wax nga ko Hamdi Moustapha Ali ibn Abi Talib yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy def ak Suhayl ibn Amr contrat ba Suhayl ni man ñu ko hada ma aaqada alayhi Muhammadun rasulullah Suhayl ibn Amr Suhayl ni ko déet ihdif rasulallah law kunta rasulallah ma qaataltuk rasulullah da nga koy dindi yonent bi ne Ali dindi ko Ali du ma ko dindi kon Ali xanaa foofu mooy ndigal yonent bi te gisoo kenn wax dara Ali parce que xam nañu Ali la mu waroon intention mooy Ali respect yonent bi ngëm gi ci Ali ak baatoo rasulullah mu koy respect bi mu amoon ak màggal yonent bi taxoon naka noonu Umar bi mu ne yonent bi mu ne xasbuna kitabullah Umar lim jublu mooy ñeewante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xanaa kon da ngaa bëgg a wax ni kon Ali foofu dafa mooy ndëgg pourtant ba léegi Ali la mu wax da caa dëgg maanaam dindiwu ko yonent bi udnul boppam est-ce que foofu dañ naan Ali wax na dëgg dañ naan Ali juum na boo juumlee Omar rek da ngay juumloo Ali te ñoom ñaar ñëpp kenn juumu ci parce que xam nañ la mooy seen intention wax ji ñu wax ni hajar rasulullah ñaari riwaaya la riwaaya bu wax ahajara
hajara am dafa qaalu fa qaalu kon Umar waxul hajara mooy hazayaan mooy koo xam ni mooy léeg-léeg ni day feebar ba agsi foo xam ni la muy wax day wax joo xam ni leeratul hazayaan tamit dana fiir wax joo xam ni maanaam wax na beneen wax te namm loon wax jooju maanaam wax ab wax man mii seeti naa benn paa fii ndeysaan paa bu ñu xam kilifa la gu mag sax ma seetu ko fekk boobu mi ngi ci bi feebaru génn àddina may waxtaan ak moom ma koy wax Sénégal ba yàgg mu wax benn wax mu wax ma ab wax ma ne ko mu wax beneen wax xamatuma li mu wax man après mu daal di xiqiwaat daal ni waaw wax nga dëgg man maa ngi wax feneen sax paa bi wax ma loolu nee man maa ngi wax feneen sax paa bi moo fa jógee rek ca suba sa la génn àddina xaw ma yaa ngi dégg loolu mooy hazayaan mu am ñu ni est-ce que dafa am haza est-ce que day wax maanaam est-ce que dafa agsi ci wax joo xam ne da xëy na xamatuñ li muy wax ci wàllu feebar yaa ngi hajar am na fu mu firi comme ni ko yenn maaji mi firi hajar am na maanaam li mu firi génn àddina moo tax am na yenn borom xam-xam yi hajar am ñu ndax rasulullah dafa génn àddina maanaam ndax dafa dog ndax daa wàccu liggéey loolu amul problème saxaaba yi wax loolu am ñu istafhimu ñu ni laaj leen ko ndax maanaam ñi doon wax lii lépp yërmande ak ñeewantu gu ñu am ci yonent moo tax ñu wax loolu en tout cas Umar moom waxul hajar loolu Umar wax ko moom te fa qaalu gi ñu wax ni Ali ma nga fa woon mën naa am Ali bokk kan moo ko wax est-ce que Umar moo ko wax wala Usmaan moo ko wax wala Ali moo ko wax wala Abu Hurayra wala kan fa qaalu lañ wax surtout nag nga xam ne Ali mooy ki ñu yónni woon sax nag pour mu indi téere bi ñëw na ci xadiisu musnad imam Ahmed muy xadiisu Ali nee na amarani nabiyu sallallahu alayhi wa sallam an aatiyahu bi tabaqin yaktubu fiihi ma la tadillu ummatuhu min ba'dihi qaala fa xashiitu an tafuutani nafsuhu qaala qultu inni axfadu wa a'i qaala uusiikum bis-salaati waz-zakaati wa ma malakat aymaanukum kon lii la yonent bi bëggoon a wax Ali lu mu wax Ali nee na yonent bi daf maa wax ni ma demal nga indi benn tabax benn bindkaay ma bind ci loo xam ni maanaam pour mu bind ci loo xam ni xeet wi duñu sànku mukk Ali nee na may bañ bu ma demee di ko wuti ma ñu fekk mu génn àddina ma ne ko yaa Rasulallah waxal man dinaa mokkal dinaa ko takk tamit yonent bi ni uusikum bis salaati wa zakaati wa ma malakat aymaanukum hadis bi imam Ahmed soo na ko ci musnad al Bayhaqi soo na ko ci sunan al kubra al Tabari soo na ko ci tahdib al athar al Mahamili soo na ko ci al amal Abu Ya'la al Musili soo na ko ci musnadam Ibn Abi Dunya soo na ko ci muxtasirin Ibn Maaja soo na ko ci sunanam kon Ali mooy ki doon wax lu tax ba Umar ne inna nabi yonent bi maanaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam métti bi moo ko xaw a kii léegi te alquran ji doy nañu lu tax booba Ali newul waaye yonent bi wax ni damay dem te Ali demul indi ko pourtant Ali moo sax mooy ki doon dugal loolu lu tax defu ko te tamit amul benn saxaabi wala kenn ku ci contesté Omar parce que xam nañu Omar la mooy intention lu tax mu wax loolu ba pare Omar ba xam na ne Omar yonent bi li mu bëgg a wax nekkul loo xam ni nekkul risaala boo xam ni bu mu war kon da koy wax bu fekkoonte ni min dimni risaala dafa bokk ci risaala bi mu war a wax kon da koy wax kon lu tax kon lii alxamis la woon kon ajjuma ji lu tax waxu ko samedi ji lu tax waxu ko dimanche ji lu tax waxu ko
même altine ji sax lu tax waxu ko loolu lépp waxu ko lu tax bisu moo lay wan ni lam naroon a wax dafa bokk ci loolu waxoon na ko bu yàgg lu mu naroon a waxaat la rek mooy uusikum bis salaati wa zakaati wa maa malakat aymaanukum comme ni mu ñëw ci riwaayatu Ahmad ibn Hanbal ñoom Bayhaqi ñoom Tabari ñoom ñëpp ñoom Abu Ya'la Muusili léegi ñii riwaayatu Ali bi dafa leen nañ kon ban subha ban problème moo am bon léegi kon ahajar rasulullah loolu amul problème saxaaba yi dañuy laajte ahajara istafhimu ndax dafa ndax dafa toll foofu am ñu ni ahajara rasulullah am ñu ko firee est ce que dafa génn àddina yaa ngi dégg am ñu ko firee noonu waaye baatu ahajara rasulullah du maanaam du baatu négatif du négatif baatu négatif amul foofu sax amul foofu waaw léegi am na riwaayatul Buxaari nee na yonent bi wa awsaahum bi salaas ko yonent baa ngay dénkaane axrijul mushrikiina min jaziratil arab mushrikiin yi génnee leen jaziratul arab bu ñu fi desati wa ajiizul wafda bi naxwi ma kuntu ujiizuhum maanaam délégation bi ñëw na ngeen leen jox permission comme ni ma leen ko daan joxe beneen bi raawi bi nee na fàtte naa ñetteel ba bal shubha moo am ci li léegi nag Ibn Abbas wax jim ni arraziyata kulla arraziya ma xaala baynahu wa bayna rasulillah sallallahu alayhi wa sallam yani ma xaala bayna rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa bayna ma yaktubu maanaam loolu premièrement Omar li mu wax an-Nawawi rahimahullahu taala Nawawi nee na ittafaqa qawlu al-ulama ala anna qawla Omar xasbuna kitaabullahi min quwwati fiqhihi wa diqqati nadarihi li annahu xashiya an yaktuba umuran rubbama ajazu anha fastaxaqu al-uqubata li kawniha mansuusatan wa araada an la yansadda baabu lijtihaad ala al-ulama kon gis nga Nawawi lim ko waxee moom Nawawi nee na boroom xam-xam yëpp d'accord nañ ci ne Umar xasbuna kitaabullah bi mu wax dafa bokk ci quwwatu fiqam maanaam dooley fiq Umar ku ne xam nañ faqi min afqahi saxaaba ak diqa bi mu am vision bi Umar am ak maanaam vision bu sori bi Umar am ndax day bañ mu bind loo xam ni nit ñi dañ koy maanaam mu bind loo xam ni te loolu mu bind mën na am bind loo xam ni nit ñi mën nañoo lott ci matal ko te bu boobaa buñ ko matal iqaab mbugal moo leen ci fekk ndaxte lu ñu bind la léegi nag mu bañ léegi Umar bëgg nag ñu bañ a tëj baabul ijtihaad daal di ñu bàyyi noonu kon léegi loo xam ne gisuñu ko ci sunna ijtihaad daal di ñëw kon ñu moo tax ma ni Umar ba mu ne qawluna kitaabullah lu yëkkati maanaam daraja Umar sax moo yëkkati ko foofu bu daraja bu kawe moo yëkkati foofu ci Umar amul benn shubha bu ne fii léegi nag Ibn Abbas li mu wax nii inna arraziyata kulla arraziya ma xaala bayna rasulillahi wa bayna an yaktuba lahum dalika alkitab ixtilaaf Ibn Abbas doo ko Ibn Abbas bu xale bu Ibn Abbas boobu xale la Ibn Abbas Umar ko ëpp fiq fuuf kooku borom xam-xam yépp d'accord nañ ci ni Umar afqahu min Ibn Abbas Ibn Abbas mu wax musiba daal mooy lay musiba rek mooy la nga xam ni moo dox diggante nag la yonent bëggoon a bind ndax seen werante bi doon werante ñii naan nañ indi ñii naan duñ indi ak wax ju bari ji yonent bi daal ni yonent dafa ni sori leen na sori maanaam xam nga ku feebar ñaare lu tuuti rek daf lay gêner lu tuuti daf lay xaw a ku feebar yonent bi nit la doomu aadama ku feebar
lu tuuti rek daf lay xaw a gêné yonent bi ni jóg leen ngeen dem maanaam jaaduwul ngeen werante fii di kat seen di wax ca kaw bu ko defee man ngeen may xaw a gêné ñu daal jóg boobu nag saxaaba yëpp Umar nga fa ak ñeneen ñu Umar Ali nga foon ak ñeneen léegi nag musiba bi Ibn Abbas daal ni lii raziya da lii musiba rek mooy li nga xam ni dox na li dox digganteeg yonent bi loolu la mooy la ñu doon werante rek loola nekkul tax na ci saxaaba yi kon bu fekkoon tax na rek yonent bi kon daf leen koy wax saas daf leen koy leeral daf naa lii ngeen def nangam ak nangam te loolu amul saxaaba yi kenn yeddu ci kenn Omar loolu mu wax borom xam-xam nee nañ Omar moo ëpp fiq Ibn Abbas foofu man jëlee naa mag gi mu ko mag sax nga xam ne magee na ko lu ëpp ñaar fanweeri at war na ko mag Ibn Abbas ëpp na fanweeri at bi Ibn Abbas bi yonent bi génn àdduna amul sax fukki at ak juróom kon waxu Ibn Abbas doo ko compter ci doo ko teg mukk ci kaw waxu ñu Umar kibaaru saxaaba ñoom Umar ñoom Usmaan ñoom Ali Ibn Abbas waxam du ñëw nekk seen kaw déedéet te Ibn Abbas contesté wul kenn Ibn Abbas xëy lim ci bëgg rek mooy yonent mënoon naa bind loola waaw léegi riwaay bi ñëw ci Musnad imam Ahmed ni yonent bi lim bëggoon wax na ko Ali ci boppam moo ne yonent bi moo ma digal ma indil ko tabaqa pour mu bind loo xam ne xeet wi buñ ko jàpp buñ ci moyee duñu réer Ali nee ma ni ko Ali nee na may bañ dem di koy indi ñëw fekk mu génn àdduna ma ni ko waxal man naa mokkal yonent bi ne usikum bis salaati wa zakati ma malakat aymaanukum loolu kon loolu la riwaaye bi loolu lay wax kon ana problème ba benn problème amu fi amul raziyat yow nga xamis moom benn shubha dong moo ci xaw a am mooy li Ibn Abbas wax te li Ibn Abbas wax doo ko jël mukk di ko teg ci kaw waxu Umar maanaam bu Umar waxee jëf saxaaba yi ànd ceeg moom waxu Ibn Abbas dootu fa am benn jeexital lu mu fay jeexitalati dootu fa am benn jeexital Ibn Abbas saxaabi la ko am xam-xam la yàlla xamal yent bi ñaanal la ko mu am ta'wil ci alquran ku ne maanaam yu awil ko tarjumaan la quran la wante nag bu dee wàllu fiq Omar Omar gën a parce que am na fiq ci diine wante Omar moo ko ëpp ngëneel fuuf Omar moo gën Ibn Abbas Omar moo ëpp xam-xam Ibn Abbas Omar moo gën a fiq Ibn Abbas bu baax a baax te Omar gis nga li Nawawi wax min quwwati fiqi Omar wa diqqati nazarihi loolu moo tax Omar wax lii kon Omar loolu maanaam maziya la ci moom maziya la daraja la bu kawe ci Omar nekkul mataan abadan manqaba bu mag a mag la beneen bi mooy wax naa ko sànq bu fekkonte ni loolu dafa nekk farata ci diine ji yoo xam ne ñun xam maanaam diine ji dañ ko war a xam ndax yonent bi bokk na ci farataam mu tabliig mu yàlla moo ne ko yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik nag moo xam alquran wala leen alquran en tout cas lii ñu wàccee ci yow jotal ko bu fekkonte ni lii maanaam bu fekkonte ni aay bi làmb na li yonent bëggoon a wax bu fekkee aay bi làmb na loolu kon waxu Omar jooje dañ koy teg nii daal koy wax daf koy wax waaw léegi kon waxu ko ci bis boobu kon lu tax ca suba sa waxu ko lu tax ca gannaaw suba sa waxu ko moo lay wan ni loolu mi ngi ci biir sharia xëy na yonent bi lu mu doon fàttali la rek te léegi Ibn Abbas bu fekkente ne dañoo jël waxu Ibn Abbas ji mooy ni kon yonent bi ba mu demee diina ji wàññe kon diina ji manqué na
parce que am na lu yonent bi bëgg a jotal jotalu ko kon loolu sax yow yaa ngi jam yonent bi alayhi salaatu wasalaam yaa ngi jam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaxte yonent bi lu mu bëgg a jotal Omar mënu ko tee jotal Omar xam gim xam ni diina ji mat na yonent bi dootuñu waxati lu ñu waxul woon surtout nag nga xam ne yonent bi benn bis nee na lépp maanaam yonent bi lépp lu leen di yóbbu ajjana di leen solo safara wax naa leen ko lépp lu leen di solo safara lépp lu leen di sori jegeel safara di leen sori ajjana moytundoo naa leen ko kon yonent bi dafa mel daf ñu doon fàttaliwaat loo xam ne ci biir sharia yi la ci biir sharia bi la mu ñu koy fàttaliwaat bu fekkente ni lu bees lu ñu noon a wax kon lu bees loola bokkul ci li yàlla ni ko balligh ma unzila ilayka min rabbik xëy na ak ndollant la ñu doon jox ndollant loo xam ne bu ko waxul tamit diina ci dara du ci manqué moo tax Nawawi daani ci Omar ma waxaat waxu Nawawi nee na ittafaqa qawlul ulama ala anna qawla Omar xasbuna kitabullah min quwati fiqhihi wa diqati nadarihi lu tax mu ne min quwati fiqhihi wa diqati nadarihi ndax buñ ko bindul léegi nag ijtihaad day daal di mën a ñëw mooy lan mooy luñ fekkul ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam boroom xam-xam yi ñëw indi ci ijtihaad kenn ku ne léegi xam-xam daal di ñu liggéey xel kenn ku ci ne ñoom imam Malik Abu Hanifa Ahmad ibn Hanbal Shafii ak ñene al Awzaa'i kenn ku ci nekk di liggéey góorgóorlu daal di ishgaal sa xam-xam istinbaat ci alquran ak sunna génne ci ay ahkam Nawawi nee na Omar lim bëggoon mooy buntu li ijtihaad bañ a tëju ci borom xam-xam yi moo taxoon mu wax loolu yaa ngi dégg léegi interprète nag ku ko bëgg a ñaawal mënoo ci dara lem boo bëggee ñaawal lem da nga naan kii ay dem àll yamb la loo ci mën boo ne ba ma ne woon yaa Cheikh Hamdi Moustapha boo jógee nga ñëw suñ kër ma may la ay dem àll ma may la ay dem àll yamb loo may wax da nga naa ma sëñ bi rafetalal kàddu gi yow kay waxal lem rek loolu la nag léegi Omar ni xasbuna kitabullah ñu ni xoola Omar ni mu bëggee sànnee sunna yonent bi mu ni galabahul waja'u mu ni xoole galabahul waja'u maanaam daal mooy yonent bi mënatul dara dof na amatul wax ay wax yoo xam ne lépp ay sos la yoo xam ne dara amu ci tuumal Omar kadibun fii kadib kullu kadib dara lu ci dëgg dara amu ci Omaru radiyallahu anhu dafa fees dell ak ay ngëneel Omarul Xattaab daa fees dell ak ay ngëneel ay fees dell xam nga dell ay ngëneel Omarul Xattaab daa fees dell ak ay ngëneel buñ sasoon Omar kenn mënu ko maanaam kenn mënu koo wax lenn Omar yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi tagg na ko yàllaa jëkk a tagg saxaaba yi was-saabiquuna al-awwaluun Omar a nga ca bopp ba yonent bi tagg na Omar radiyallahu anhu boroom xam-xam yi tagg nañ Omar Sëñ Tuubaa nee na Abu Hafsin al-Faaruq sharwaahu naadirun bihi i'tazza diinu al-Mustafa id yuza'za'u kii boo ne ko ni boo dikkee ni ko Omar kii du ko baax lan la lay tontu yaakaar naa xam ne Moustapha boobu xadis moom leer na moom xaw ma kan waaye boobu moom yaakaaruma ni dana am leen lu ci lantati boo ñëwee ci saaga saxaaba yonent bi nag démb wax naa ko fi nit ki boo ko bëggee mbëggeel gu dëggu laa wax nit ki boo ko bëggee mbëggeel gu dëggu képp ku muy ànd rek da nga ko war a bëggaale
mënoo wax ni sëñ Tuubaa de ku ko bëgg laa lool wante maam Thierno Birahim Cheikh Ibra Fall ak maam sëñ Issa Dieng ak sëñ Moussa Ka ñoom ñëpp lu toll ne li nga bëgg sëñ Tuubaa nu toll noonu nga leen bañe kon yow sëñ Tuubaa nga bëgg xas parce que la tax nga bañ leen kiñ topp moo ko ca def léegi yonent bi ay saxaabaam lépp lu ne ci ñoom lépp lu nekk ci ñoom yonent bee ko ci def ci mbaax léegi imam Malik lu mu wax boo demee ci benn téere bu naan assaarimul maslul fi sabbi sahabati rasul téere boobu ma nga naan ma ngay toxal waxu imam Malik nee na alladina yasubbuna alsahaba innama haulai aqwamun aradu alqadxa fi nnabiyi sallallahu alayhi wa sallam falam yumkinhum dhalik faqadaxu fi ashabihi xatta yuqaala rajulu suu walaw kaana rajulan salihan la kaana ashabuhu salihin subhanallah maanaam imam Malik li mu wax fii lan la imam Malik ñi nga xam dañuy saaga saxaaba yi ñooñu liñ bëgg dëgg-dëgg imam Malik ngay wax de wallahi du sama wax imam Malik nee na ñooñee liñ bëgg mooy dañoo bëgg a saaga yonent bi lañ bëgg dañoo bëgg a xadax yonent bi dañoo bëgg a ŋàññ ci yonent bi yonent bi ci boppam lañ bëgg la ñuy classe yu métti di ko classe yu métti imam Malik nee na comme nag loolu mënuñu ko ñu daal di classé ci ay saxaabaam lu tax ngir ñu wax Muhammad mii kat du nit ku baax bu fekkonte nit ku baax la kon ay saxaabaam ñu baax la ñuy doon kon ay saxaabaam ñu baax la ñuy doon léegi yow Moussa Ka sëñ Moussa Ka yaa ngi dégg sëñ Moussa Ka lu tax ñu koy tudd rek sëñ Moussa Ka yaa ngi dégg kaye ni ku kan moo ci kay ku sant ka kay liñ ko xamoon mooy di feesal biiram ceeb rek yaa ngi dégg wante xoolal niñ koy tuddee ca kaw di ko yëkkati kan moo tax ñu ko yëkkati kan moo tax maam Thierno Birahim lu tax ñu koy yëkkati ca kaw a kaw lu tax sëñ Aline Gueye ca Tiwaawan lu tax ñu koy yëkkati maam Rawane Ngom maam Serigne Alioune Ba maam Mayoro Sall ñii lu tax ñu leen di yëkkati ndax ñi toppoon lañu ñañ àndaloon lañ Aboubacar tax ñu yëkkati ko Omar tax ñu yëkkati ko ndax kañu àndaloon la moo tax sëñ Abbas ma ngay wax ca taayiyam ba di wax ci saxaaba yi daani hum afdalul xalq ba'da al anbiya tabaan lu tax bi raf'i matbu'ihim naalu irtifaa'aati kañ topp moo kawe kon nag moo tax ñu am ak kawe léegi nag yow boo ñëwee xas leen kon yow xas nga kiñ topp imam Ahmed ibn Hanbal nee na ida raayta rajulan yadkuru ahadan min alsahabati bi suu fattahimhu ala al islam ndeysaan imam Ahmed ibn Hanbal wax na ko ibnu Kathir indi na li ci bidaaya wa nihaaya imam Ahmed ibn Hanbal nee na boo gisee benn waay muy saaga saxaaba yi tuumaal ko ci lislaam Abu Zur'a ar-Razi rahimahullah nee na ida raayta ar-rajula yantaqisu ahadan min ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa'lam annahu zindiq wa dhalika anna ar-rasula sallallahu alayhi wa sallam indana haqq wal qur'anu haqq wa innama adda ilayna hadha al-qur'ana was-sunna man ashaabu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa innama yuriduna an yujarrihu shuhudana liyubtilu al-kitaba was-sunna wal jarh fihim awla wa hum zanadiqa Abu Zur'a ar-Razi nee na boo gisee nit muy saaga saxaaba yi ak di leen diingat
ak di leen wax wax ju ñaaw foo leen gisa xamal ni ñooñu ay zindiq lañu zindiq ay nafiq yu tekkiwul dara lañu lu tax mu ni ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg la ci ñun dëgg la alquran dëgg la waaw léegi yonent bi sunnaam ak alquran kan moo ko indi kan moo yow léegi boo jàng alquran ku la ko indil ku la indil alquran ji kul moo damay laaj ku la ko indil saxaaba yi ñoo la ko indil léegi nag ñii daal di ñëw nag bëgg a yàq alquran bëgg a yàq sunna commencé ci saxaaba yi parce que bu fekkee mën maa indi message fii pour nga yàq message bi da nga may jëkk a yàq ba pare message bi daal di yàqu saxaaba yi ñoom ñooy message yu yonent bi ci ñun yaa ngi dégg saxaaba yi jox ko taabiin yi jox ko atbaa taabiin yi moo tax sëñ Abbas ca wala faram ba nee na ca seen gannaaw la topp seen jeexi dem ña topp say ngëneel di seen baaxi dem ña topp ñooña topp leen ci sunna ñooñaat ñeneen ña topp leen bil bayyina loolee di wéy noonee di wéy ba sunu tey nay wéy di wéy foo mën a dem waxam ji wal qur'aani ñooy lëkkaloo muy firi bil bayaani léegi da ngaa bëgg a yàq alquran ak sunna yàqal saxaaba yi rek parce que saxaaba yi ñooñu ko indil saxaaba yi ñoo fi indi alquran ak sunna saxaaba yi ñoo fi indi alquran ak sunna kon nag yow léegi bu fekkente ni ñii nga xam ni alquranul karim ñooñu ko indi gis nga alqiraatu al ashru ñi nga xam ne ñooñu ko indil ñii may bëgg a wax la juróom-ñaar yi Usmaan ibnu Affan Ali ibnu Abi Talib Abdullah ibnu Mas'ud Ubay ibnu Kaab Zayd ibnu Sabit Abu Darda Abu Musa al Ash'ari ñii ñooy ñi nga xam ne Zahabi wax na ci benn téere bu naan maarifatu qurra al kibar Zahabi nee na fa haula alladina balagana annahum xafidu alqur'ana fi xayati annabiyi sallallahu alayhi wa sallam wa uxida anhum ardan wa alayhim daarat asanidu qiraati al a'immati al ashara yaa ngi dégg Zahabi nee na ñun daal liñ jot mooy ñii ñoo mokkale ñoo jële alquran ci yonent bi alqiraatu ashar bi ngay dégg ñi ko riwaaya mooy ñii ma tudd léegi nag am na yeneen ay riwaayaat yoo xam ni lu ñu daje Muaad ibnu Jabal ak Ubay ibnu Kaab Zayd ak Salim mawla Abi Hudayfa ak Abdullah ibnu Umar Utba ibnu Amir wante ñii seeni qiraat aksiwul gis ñu leen seeni qiraat aksiwul wante juróom-ñaar yi ma tudd sànq ñoom ñu indi waa léegi ñii ñëpp bu ñu noppi woon ba ñu indi dara léegi kon ana alquran ana sunna ana sunna ñen bu ñu toxal woon dara ana sunna du aksi ñii bu ñu leen saaga xas leen nit duñ ay nit dara kan lañ saaga ku ñu saaga fi lxaqiqa ku dul alquran ak sunna kan lañ saaga wax ma kuy saaga fi lxaqiqa ku dul alquran ak sunna saaga wuñ saxaaba yi de alquran ak sunna lañ saaga parce que ñoom ñooñu ko indil bu fekkonte ni xoola bu doon saxaaba yi dañoo ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wante toxaluñu dara ci moom ñeneen ñoo ko taxa waaye du saxaaba yi même bu doon loolu sax saxaaba yi dañ leen a war a wormaal lu tax ndax yàlla wax na ci alquran daani wassaabiquuna al awwaluun min al muhajirin wal ansar walladina tabauhum bi ihsan ñooñu radiyallahu anhum wa radu anhu waa léegi aay bi noo koy def bu fekkee da nga xas saxaaba yi ñu ni nañ wante ñoom nee nañ ñu baax lañ woon wante comme yéen bi génn àdduna ñoom ñëpp dañoo dem léegi saxaaba yi nan lañu ko léegi li leen yàlla di xanaa yàlla ko digam day daal di posé yàlla ñu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al anhar
kër yonent yi jeex kenn du fa dem moom kenn du fa dugg te bu dee saxaaba yi dañu murtat kon aaya bii yàlla wax dootul fonctionné ci kon contradiction day am ci alquran beneen bi yàlla ni lil fuqaraa al muhajirin alladina uxriju min diyaarihim wa amwalihim mi ngi yàllaa ngi tag waa Màkk wa muhajirin alladina uxriju min diyaarihim wa amwalihim yabtaxuna fadlan min allah yàllaa ngi tagg seen biir wa ridwanan wa yansuruna allaha wa rasulahu ulaika hum sadiqun xoole yàlla ni ulaika hum sadiqun yow nga dikk daani benn waay dikk daani ulaika humul kadibun kan lañ ci gëm yàlla ni ulaika ñooñu de humu sadiquna ñu dëggu ñaa ngoog léegi benn waay jóge fële dikk daani ulaika humul kadibuna ñoom ñooy fenkat yi maanaam li yàlla wax contrairement nga wax ko yow li yàlla wax contrairement nga wax ko ulaika humul kadibun ñoom ñu wax ko gannaaw ba yàlla waxee ulaika humus sadiqun ku ñuy gëm yàlla daal di walladi daal di wax waa Ansaar walladina tabawwa'u daara wal imaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim xaajatan mimma uutu wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun ñoom ñu dikk daal ni fa ulaika humul kaadibun yow gannaaw aaya bii kan ngay xasati yàlla ni walladina jaa'u min ba'dihim yàllaa ngi tagg sax yàlla dafa tagg saxaaba yi ba tagg sax ñi nga xam ñooy ñaanal saxaaba yi yow te loo bëggati ci loolu kon yàlla dafa tagg saxaaba yi ba tagg ñi ñaanal saxaaba yi daani walladina jaa'u min ba'dihim yaquluuna rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim léegi loo bëgg ci loolu yow nga dikk yàlla di tagg ñi nga xam ñooy tagg saxaaba yi daani walladina jaa'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana yow nga dikk daani rabbana il'anhum nga dikk daani la'natullahi ala Umar daal di wax loolu gannaaw ba yàlla ni walladina yaquluuna rabbana ighfir lana wa li ixwanina mooy saxaaba yi la alladina sabaquuna bil iman kon yow boo waxee contraire lu yàlla wax est-ce que yow jullit nga moo tax Bashir ibn Xaaris nee na man shatama ashaaba rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa huwa kaafir wa in saama wa salla wa zaama annahu min almuslimin ku wax li Bashir ibn Xaaris boo ñëwee ci sarx ki asharh wal inaaba lil imam Ibn Battah Sarxasi lu mu wax moom ci kibaari ak aymatul Abi Hanifa la wax na ci usulam boobu mu ni faman ta'ana fihim fa huwa mulhidun munabidun lil islam yaa ngi dégg dawaa'uhu mooy lan as-sayfu in lam yatub lii dama ko wax al-Awzaa'i kay ku ne xam na ko Awzaa'i ci kibaaru taabi'in la Awzaa'i nee na man shatama Aba Bakrin faqad irtadda an diinihi wa abaaha damuhu maanaam fuñ jëmati loolu laay laaj fan lañ jëmati gannaaw ba yàlla taggee saxaaba yi fuñ jëmati yàlla nee na Muhammadun rasulullah walladina maahu ashiddaau ala alkuffar ruhamaau baynahum dégg ngeen ruhamaau baynahum yàllaa ngi melal ashaabi rasulillah taraahum rukkaan sujjadan yàllaa ngi melal seen physique seen bitti rukkaan sujjadan yabtaghuna fadlan min allahi wa ridwanan siimaahum fi wujuhihim min athari sujud allahu akbar allahu akbar allahu akbar siimaahum fi wujuhihim min athari sujud xam kon yàllaa ngi tagg si seen bitti siimaahum fi wujuhihim min athari dalika mathaluhum fi tawra
wa mathaluhum fi l injil nag mooy ka zarin axraja shat'ahu fa azarahu fastaxlada fastawa ala suuqihi. waaw kay bii noonu garab goo xam ni dafa taxaw ni saxal ay meññantam ci suuf ay gàncaxam ñu gàncax yi dem par ndànk ba toll ne garab gi ba mag ba ñoom ñu dëgër daal di mag mooy l'islam ba muy soo commencé. boo fekkee yonent bi ay saxaabaam ni ñuy toogee dafa mel ne benn garab goo xam ni dafa ay gàncaxam day soo commencé rek ba mu demee ba gàncax yi dëgër nag mooy ba l'islam dëgëree. moo tax imam Malik aaya bi yujibu zurraa li yagiida bihim alkuffar ibnu kathir ci tafsir ibnu kathir dem leen ngeen seet ko tafsir bi muy tafsir aaya bi loolu ma nga ca xaaju ñeenteel ba ca safha ñaar téeméer ak fukk ak juróom-ñeent. ibnu kathir nee na ibnu malik nee na ibnu kathir nee na ibnu malik ibnu kathir nee na imam malik nee na dafa ni imam malik dafa ni intaza imam malik rahimahullahu taala fi riwayatin anhu bi takfiri rawafid alladina yubghiduna alsahaba radiyallahu anhum qala li annahum yaghidunahum wa man ghadahu alsahabatu radiyallahu anhum fa huwa kafir li hadihi al-aya wa waafaqahu ibnu kasir nee na waafaqahu taifatu min al-ulama radiyallahu anhum maanaam lu tax parce que yàlla moo ni li yagiza bihim al-kuffar parce que ñii gaadu sahaba yani haulaai gaadahum ñoom gaadahum bañ nañ saxaaba yi te yàlla moo ni li yagiza bihim al-kuffar. imam Malik daal di istinbaat ci aaya boobu daal di kon saxaaba yi ku leen bañ di leen ŋàññ doo ma nekk ab julit bari na amul ci lenn loo xam sans waxu bopp la waxi boroom xam-xam yi dong lay indi ay waxi boroom xam-xam dong lay indi waxi boroom xam-xam dong lay indi kese. al imaamu Zahabi rahimahullahu taala nee na faman taana fihim aw sabbahum faqad xaraja min ad-din wa mariqa min millati al-muslimin li anna at-ta'na la yakunu illa an i'tiqadi masawihim wa idmari al-hiqdi fihim wa inkari ma dhakarahu Allahu azza wa jalla fi kitabihi min sana'ihi alayhim wa ma li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam min sana'ihi alayhim wa fadailihim wa manaqibihim wa hubbihim li annahum أرضى الوسائل من المأثور والوسائط من المنقول والطعن في الوسائط طعن في الأصل والازدراء بالناقل ازدراء بالمنقول لا أفصل الازدراء بالناقل mooy ازدراء بالمنقول bu fekkee dama ni Moussa Dione jëlal Moussa Dione jox naa la message demal yóbbul ma ko ci palaas sàngam boo demee nga jàngal la message bi ci sama nit ña fa nekk nan def nanga ma nanga Moussa Dione dem ba àgg jàngal leen ko ñooñee ni ko message bi dara du ci dëgg wala ñooñu daal di jam Moussa Dione bu ma jamee Moussa Dione kon jam naa message ashaabu rasulillah ñooñu indi lépp lu yonent bi wax ci alquran ak sunna ñooñu ko indil joxal ñu ko taabiin joxal ñu ko atba taabiin mu as ñun ñii est-ce que ñii yeyoo nag ñu leen di xas loolu laay laaj gannaaw ba leen yàlla taggee gannaaw ba leen yonent bi yàlla nee na laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfathi wa qaatal ulaika a'zamu darajatan min alladina anfaqu min ba'du wa qaatalu lu mu ci teg wa kullan wa'ada allahu alhusna te yàlla wax na ci alquran daani inna alladina sabaqat lahum minna alhusna ulaika anha mubadun lii buñ ko toppee gis nga fadailu saxaaba yi buñ ko toppee duñ fi jeex nañ yemandi fii yaakaar naa Serigne Hamdi Moustapha lu dul bu fekkente ni am na benn laaj bu ñëw asalaamaaleykum. jërëjëf Cheikh Mouhamadul Bousayri ci leeral yu am solo yi
xadis bi damay wax ni bu fekkoon ni jëmmi nit la ju tawat ju nuutal ay jàngoro dafa mel ni da nga koy jël dugal ko ci laboratoire yi defal koy analyse ba génne jàngoro ji ba teg ko ci taabal ji képp koo xam ne am lënt nekkoon na sa bopp ngir am jafe-jafe ci xadis bi ak ni ko nit ñi doon nettalee mu wuuteeg ni mu demee ndax léeg-léeg bindkat yi li nga bëgg nit ñi dégg ko rek loolu ngay bind historiens yi loolu tax ñu wuute li nga bëgg nit ñi dégg ko rek yow sa gis-gis loolu ngay bind waaye bi nga ko jëlee moom teg ko ci taabal ji képp ko am xel dina xam ni lañ ca jublu ngir tilimal lañ ca jublu ngir taqal lañ ca jublu ngir sosal kenn ci jàmbare lislaam kem ni nga ko waxee sarwaaxu naadirun am maasam am kemam lu raar la moom Seydina Omar bëggoon koo taqal bëggoon koo tilimal te moom dongu nekk fa woon te xadis bi dafay wax ni am mbooloo wax ni nga xam ni daanaka kon du kenn wax ndax bu fekkee ne kenn wax xam nañ fexale bi ni muy tëggee mufrad lay doon waaye nag lépp loo xam dañ ko yóbbu ci jamoo moom yaakaar naa ko bëgg a tënk ci kenn di nga indi jafe-jafe te loolu ak sos la ak tuumaal la te sax ci ni nga leeralee xadis bi ci jàngat dafay nekk xadis boo xam ni dafay yokk comme ni nga ko waxee martaba Sidna Omar dafay bokk ci ay darajaam dafay bokk ci ak yëkkatikoom ndax ak waggar la ak weg la ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ndax buñ ko bëggee dégg ñu indi benn lëkkale moo comme ni ko Seydina Ali defee woon ci solo Xudaybiya yonante bi ne ko ifaseel turu rasulullahi gi ñàkk ko effacé du caagi ni Seydina Omar dafa ñàkk a dégg ndigal waaye ak waggar la tamit noonu lañ koy déggee tamit ñu mën cee déggee ni moom ak xóotub fiqam moom Seydina Omar ak sori gisam moo tax ñoom daan nañ diisoo yonent bi ci lu bari ndax bokk na ci li nga xam ni ron na ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de saa yu daan diisoo gaañ ndax yàlla ko digaloon wa saawirhum fil amr bu daan diisoo saxaaba yi lépp loo xam ne Aboubacar Omar dëppoon nañ ci rek day jël loolee te loolu sax na ni Abdullah ibnu Abbas nangu gim nangu fiq Omar ibnu Xataab daan na wax ni man de su may ubbee ci diine ci téere yàlla bi laa koy ceytoo su ma ko fa fekkoon ma seentukoo ci sunna su ma ko fa fekkoon ma jëlee ko ci waxi Aboubacar wala lu Omar ubbee wala Aboubacar ubbee nga xam ne noonu la ko daan waxee su ko fekkoon mu def li nga xam ne mooy ak njàmbaaram ijtihaadam jële nañ tamit ci borom xam-xam yi ci dégg ko Omar ci fiq comme ni nga ko waxee ci li ñuy tegtaloo ni ku déggoon fiq la bi ñu amee jafe-jafe ñoom ak waa Màkka ba am xare bu dox seen diggante mooy yawmu Uhud bi nga xamee ni jullit ñi lottu nañ lool Abu Sufyaan taxaw ci kaw montagne yi daan ni afil qawmi Muhammad ndax seen biir yonante baa ngi fi Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nee na yonante bi ni leen bu leen ko tontu mu ne ndax ibnu abi Xuqaafa moo ngi fi seen biir yonante bi ni bu leen ko tontu mu ni ndax Omar moo ngi seen biir yonante bi bu leen ko tontu Abu Sufyaan ni fegal nañ leen gaa yooyu foofee fa la Omar jugee ni ko kasabta aduwallah yow noonu yàlla bi fen nga ñi nga lim ñëpp ñoo ngi dund waxat baqiya laka ma yasuuk bisa ngi ñëw ci boo xam ne moom sa kanam di nga gis lu la metti borom xam-xam yi tegtaloon ni tamit ba léegi loolu day tegtal ne Omar ci dégg fiqam moo tax Abu Sufyaan bàyyi woon ko xel ba bi muy lim ñett ñim lim rek war naa ràññal leen ne Omar kon ku yàgg a taxawal islaam la bokk na ci li nga xam ne tamit day tegtal ne ku déggoon fiq la ku amoon wàccuwaay la ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam Rasid Harun Rasid bi ñu àndeek gàngooram ñëw Madinatul Munawwara seet si imam Malik mu laaj ko ni ko ndax Omar wàccuwaay bi amoon ci bi yonante bi dund moom la am bi mu faatoo moo ni ko amul lu ci soppeeku daa mel ni sax ak bëggam ak taxawul islaamam daa gën a yokk ginnaaw bi fi yonante bi jugee waaw moo ni ko wàccuwaay ba mu amoon mook Aboubacar moom lañ am bi fi yonante bi jugee bi ñu amoon ci jamono ji muy dund kon nga indi ay tegtal yu bare bari nga indi ay delluwaay yu bare bari yoo xam ne dinañ xam ne xadis bi kon liñ ciy déggee ak ni mu demee ak li ci gaa yi bëgg a dugal ci lënt sore na lool comme ni penku mel ak soowu ni penku ak soowu sore noonu la sore ndax Omar ibn Khattab ku xam comme ni nga ko waxee ci ndoorteem xam fa mu jëm
te képp koy dal ci ñooñu rek xëy na da ngay ragal dal ci yonent bi directement moo tax nga koy wëree di ko jaare ci ñi muy àndal te ku bonal ñi muy àndal rek daanaka bonal nga kañ doon àndal nga indi ko ci misaal Cheikhul Khadim Serigne Touba ñi mu doon àndal xam naa yaa ngi sànni kaye ni xeer waaye damay wax ni xam-xam bi moom bari na lool xam naa boo santoon ko moom dinañu gënal lool waaye nag ba tey baaxee na noonu sàlleen moom daanaka ceeb lañ ko xamee woon waaye nag léegi sàlleen yi moom daanaka ay géej lañ ci xam-xam waaw bu ko defee li ñu mën a gis ci ñi nga xam dañuy jëm saxaaba yi jëmmi saxaaba yi ñuruñ leen waaye yonente bi leen ñor ak noonoo ci yonente bi ak bañal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñuy jël façon xeer yu nekk di ko sànni ci kawam ndax ni nga ko indee ci Sëriñ Rawxaan Ngom bu ñu sànni woon xeer ci moom rek xëy na di ko bonal daa am kuñ bëgg a wax waaye dañ koy jaare ci moom ndax moo gën a woyof ci dégg loolu nag ay junj la yoo xam ni boromum xel dina ko xalam xam naa waxtaan wi moom solo si bari na lool mën nañu koo tënk wolofal suñu abbas boobu nag wolofal bi moom xam naa yittewoo nañ ko lool bu fekkee ni am na PDF dinañ ko yittewoo ndax lu am solo la léeg-léeg suñu Moodu Kama daana ci junj ay bayit tabaarkàlla bu ko defee xam naa waxtaan wi am na solo dinañ koy tënk fii nag dañ koy tënk fii am na yeneen xadis yoo xam ne tànnoon nañ ko dañoo waxoon ni fukki fan ak juróom yu nekk jotaay dina am waaye dinañ sàkku ci yow bu fekkee ni samedi bii di ñëw di nga amaat jot ñu indiwaat yenn ñaari xadis xam naa bëgg nañu topp xadis yu bëree bëri nag ak yow waaw comme ni nga ko defee ci bi ndax am na solo lool jàng dinañ ci jàng lu bëree bëri xam naa boo ñu ko mënee may samedi bii di ñëw tamit bu waxtu wi jotaatee nu àndaat ak yow beneen ci xadis yi incha allah nga indil ñu ci ay leeral yoo xam ne dinañ ci mën a ubbeeku ndax bëggoon nañoo jël ci xadis bi nga xam ni ci ni ma ko mën a waxee sperme mooy liy bàyyi ko ci góor la ci Sayyidatuna Aysa doon jàngale mooy mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan nañ gis yére mu taq ko bu woowee mais da koy xoos kuréel gu bon googu ni ma ko mën a waxee liñ ci déggee ñoom di tuumal Sayyidatuna Aysa ci sos yu bon ci déggin bu bon te fekk na loolu ci fekkul xadis daa am lañ ci war a mën a jëlee ci borom xam-xam fekkee yi dañu ci dikkal incha allah bu fekkee ni jotaay boobu dina am sant nañ bu baax suñu imam Busayri di la gërëm ci turu alxaq saabit yëpp xam naa mbokk yi bu nu amee temps fii ak suba tamit incha allah ñu bëree bëri dinañ dugg luñ ci jàngatee ak luñ ciy laaj rek dinañ ko indi bu soobee yàlla wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu sëñ Moustapha sëñ Hamdi Moustapha ñu ngi lay ziyaar bu baax alhamdulilah li ci ëpp solo rek mooy lépp luñ wax rek na nekk loo xam ne yàlla rek tax man loolu laa ci ñaan yàlla def luñ fi sànni ci kàddu rek muy lu sell loo xam ni jëmmam jàll maanaam ngeen baal ma audio boobu dafa dagg nga xam ne lu sell rek lañ ci bëgg ak tamit lu leer nañ alhamdulilah comme loolu leer na amul benn maanaam problème ci wàllu loolu lu ngeen ci soxla rek amul len loo xam ne luy gàllankoor mbir mi lépp lu ngeen soxla amul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma xamal leen amul maanaam ñaari xadis yu wér duñ am contradiction amul benn Ibnul Qayyim ma ngi koy wax ca noonu yam wallahi ma bayna alfaadi rasuli tanaqudun bal zaaka fi l afhaami wal adhaani tanaqud amul ci ahadis rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ahadis yi nga xam ne wér na doo ci gis benn contradiction kon bu ngeen ko def day leen ko amul benn problème xadis par xadis bépp xadis boo xam ni lënt na rek ko lu ngeen ko bëggee bis bu ngeen ko bëggee amul problème inchaa allahu rabbi dinañ ci ñëw ci anam maanaam ba mu gën a leere inchaa allahu rabbi loolu moom maa leen ko dig bu ngeen bëggee heure bu ngeen ko bëggee rek inchaa allah léegi nag damaa waxoon ni waxoon naa ni bu ma paree après dañu may ma daal di xaw a ndaxte damay am ay itte yu jàmp yoo xam ni léeg-léeg dama koy am bu ko defee ba samedi incha allah samedi ci heure bi amul benn problème ñu ñëwaat ci bépp xadis boo xam ni rek soxla ngeen ko ñu ngi leen di gërëm leen sant xadis bu ngeen soxla ñu leeral ko rek dinañ ko leeral ci kàttanu yàlla
insha allah subhanallah. kon nag ñu def noonu, maa ngi nuyu ñëpp nag di leen balu àq di leen baal àq yéen ñëpp dëgg yàlla di leen bége macha allah. ñoom Mouhamed Thiaw ñoom ñëpp wax dëgg yàlla, bu ma nee Mouhamed Thiaw nag Cheikh Mouhamed Thiaw day sama waay di sama lépp, sama xarit, sama séeréer la, waaye goreel naa ko bu yàgg a yàgg. léegi moom nekkatu séeréer, nit la léegi. moom Moussa Jonn ñoom dama leen a goreel ñoom léegi, ñoom du ma leen jaayati léegi. kon maa ngi leen di gërëm leen sant yi ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullah.